jàngeen jëf internet yu syndicalisme TV ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun tey jii nag di samedi juróom-ñaari fan ci weeru août ci atum 2021 nees gis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës dañu koy doore ak xibaar bi nga xamante ni mu ngi bàyyeekoo suñu naataango yu faree ci syndicalisme point net nag daal di fës rek xam ne ñaari doomi réew mi yoo xamante ni ñoo nga foofee ca centre Afrique ci jamono ji nag bëgg lool ku leen daal di dimbale muy Seydina Mbaye ak Abdoulaye Gadiaga ñoom nag dañ leen a teg loxo dugal leen ci kasu gi boobaak léegi daal def na benn weer bu ñu sukkandikoo nag suñu naataango yu faree itam ci lii quotidien xam ne nag Mbaye Gadiaga ak kooke nga xamante ni moo di Seydina Mbaye ñoom nag lañ leen jàppee bokk na ci rek amuñ woon li nga xamante ni moo di ay carte d'identité yoo xamante ni mu ne dañ leen a ràññee gannaaw bi nga xamante ni daal police mu ngi doon def ab patrouille foofee ca dëkk boobee nag ca leen tegee loxo mu nekk mbir moo xamante ni ici si jamono ji nag nee nañu daal bëgg nañ lool ku leen ca dimbale ndax dëkk boobee nga xamante ni si jamono ji dafa génne ci ni moo di ab guerre civile ba tey ci biir xibaar yi xam leen ne itam yooyee nag nga xamante ni ñoom lañ teg loxo foofee ca réewum centre Afrique lañ leen di laaj moo di rek lu tolloog 650 000 francs ci ku nekk nag su ko defee nag ñu mun leen a bàyyi ñu am aaf mu nekk loo xamante ni daanaka sax ñu bëri jàpp nañ ne tegewul yoon ndax lu yàggul dara rek assemblée nationale bu nag dal dina fixer rek droit de séjour boobee lu tolloog ñaar fukki junne ci suñuy koppar mu nekk dogal boo xamante ni nag ci jamono ji nag appliqué guñu ci loolee nag consul bu Sénégal bu faree foofee nag def na kéemtulaay kattanam ngir rek ñu bàyyi ay doomam yooyu nag waaye loolee nag mujjeewul antu bu ñu sukkandikoo suñu naataango yu faree ci syndicalisme point net ba tey mbokk yi ci xibaar yi nag ñu wax ci kàddu yi nga xamante ni docteur Marie Khemesse Ndiaye daal dina ko yëkkati xam ne nag ci jamono ji nag askan wi daanaka ñu si bëri nag dañuy daw rek bañ a def li nga xamante ni moo di consultation loolee tax nag moom présidente du comité national de gestion des épidémies nag moom docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye di sàkku rek ci askan wi ñuy teel a dem sa l'hôpital su ko defee nag ñu mun dee faju ñu teel leen a xool laata jàngoro ji di leen di gën a ëppi doole loolee nag mu yëkkati ay kàddu dénk ko suñu naataango yi faree ci syndicalisme point net loolee tax nag soxna si daal di yëkkatiwaat kàddu di xam ne nag daanu fexe boo gën a ñongal rek seen stratégie de communication loolee nag la ko tax a jóg rek maanaam lañ sa nësër moo di rek fexe boo dëgëral présentation bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal ci prise en charge précoce yi amee kaaw Covid 19 mu nekk ay xibaar yoo xamante ni moom docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye daal dina koy yëkkati gannaaw bi nga xamante ni daal ñoo ngi doon def point jëm ci wàllum mbas mi ci ajuma ji loolee nag suñu naataangoy faree ci syndicalisme point net dal di koy jukki ñu yeggee leen ko waxit itam ci musiba bakumba bi nga xamante ni moo amee foofee ca diwaanu Tambacounda ab ngóor soo xamante ni daal la ñu fekk foofee mu daal di faatu boppam caal ba maanaam daal dafa xaru ndax ab buum daal la jël dal di koy takk sa baat ba royooru ca garab ga nag ba mu ñàkk bakkanam mu nekk loo xamante ni si jamono ji nemeeku nañ ko foofee ca diwaanu Tambacounda tax nag askan wa dëkkee foofu nag amu jaaxle ak tiit nag foofee ca dëkk ba ñuy wax Jaliko mbir moom mi nag la ko dal dee faat ci jamono ji kenn xamagut lan la tax nag ñu police gannaaw ba mu jalee niw boobee nag dal dina say ubbi ab l'enquête lu mu ci doon lu ne nag moo ngay def kéem kattanam boo jéem a xam rek ana li sabab boobu lee jee amee foofee ca Tambacounda ci dëkk ba ñuy wax Jaliko benn waay moo fa dal dee ñàkk bakkanam ñu fekk ko foofee ca àll ba mu yeew boppam daal ba mujjee ñàkk bakkanam ñu wax ba tey ci li nga xamante ni moo xewoon foofee ca Pikine di faatub Samba Sarr googu nag tax na ba saa si tembe nag askan wi yeewoo ca Pikine ñoo ngay gën a wéyal seenu po mer ci faatu googee gannaaw bi nga xamante ni daal yëkkati nañ baaramu tuuma daal di koy joxoñ jëmale ko ci fédération sénégalaise bu football bi nga xamante ni Augustin Senghor moo nekkoon njiit la ñoom nag loolee la ñu wax ne nag lépp lu sooke daal boobule faat ca ñoom la soqe ko tax daal ñu bëgg daal mbir moomee ñu gën ko leeral boo xam seenu doom jojee ana lan moo ko faat gannaaw bi nga xamante daal dañ cee def ab autopsie ñoom askan wa nag nga xamante ni ñoo yeewoo ca Pikine xam nañu ne nag seenu doom jojee dañ ko boom te fi mu toll nii la ñu bëgg rek mooy yoon dal di def liggéeyam ba dal di situer les responsabilités su ko defee nag ñu xam ana kan moo def jëf ju ñaaw jooje ak tam lan moo tax ñu dal di def lu ni mel loole nag tax nag doomu Pikine maire bu futu nag taxaw tembe nag ngir rek fexe ba xeexal seenu doom boobee ñàkk seenu bakkan anam yu doy waar di Samba Sarr su ko defee mbokk yi ñu wax ci tribunal des pairs du conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie dans les médias du CORED nga xamante ni si daal dina fësal ne ñaari lu tollook fukki média ak benn daal épingle na leen maanaam teg nañ loxo ci liggéey boo xamante ni jaarut ca yoon bu ñu sukkandikoo nag ci seen njiit boobee di Mamadou Thior
xam ne nag 5 plainte lañ daal di adressé indi ko foofee becc ko ci kanamu CORED waaye itam ñeenti auto saisine loolee nag ñu ngi ko xamante ni ci jamono ji ñuy amal ab conférence de presse nga xamante ni secrétaire général bu organisation moo ko daal di amal di Ousmane Dia mu nekk nag ab plainte yoo xamante ni daal mu ngi tënku ci diffamation di wax lu amul jëmale ko ci directeur général ak PCA bu SODAV ci site bi di xibaaru ak le quotidien exclusif nga xamante ni si ñoom ñëpp dañoo jote woon ab blâme ak itam lii ñu duppee avertissement. ñu wax mbokk yi ci wàllum tàggat yaram foot amateur Abdoulaye Sow nag xam leen nag kii di Abdoulaye Sow di président AS Kaffrine moom daal dinañ koy tabaat ci bopp kuréel googee ni ki démb ajuma ji loolee nag nekk ñetteel bi mandat ci bopp ligue de football amateur xam ne nag ci weer yi ñu daal di dégmal nag dina amal ab ndaje gu mag tënk ko rek ci wàllum xalaat yoo xamante ni ak nees war a def rek bu xoolaat bu baax a baax yorin bi nga xamante ni moom lañ yoree ne football ci réew ma Sénégal waaye itam teg ay yoon yoo xamante ni bu ñu si jaaree footballu Sénégal dina gën a jëm ci kanam loolee nag moom Abdoulaye Sow mu ngi ko yëkkati gannaaw bu nga xamante ni tabaat nañ ko ci bopp ligue de football amateur bu Sénégal ba tey ci wàllum football boobee ni ki tey ji nag xel yëpp foofee la ñuy jubali ca jam ñaajo ndax foofu la ñu amalee wat yi nga xamante ni si moo jëm ci ana kat rek moo war a jiite fédération sénégalaise bu football ci diggante Augustin Senghor mi fi toog diirub ñeenteelu mandat ak naataangoom bi di Madi Touré jiite moom mooy président bu centre de foot boobee génération foot tey ji nag la ñuy amal wat yooyu ngir rek tànn ana kan si ñoom ñaar rek moo war a jiite fédération sénégalaise bu football ci jamono joojee nag ki nga xamante ni mooy le président sortant di Augustin Senghor doon di xëccoo lu tollook ñeenteelu mandat mu doon mbir moo xamante ni sam laata élection yi di ñëw juróon na coow lu bëri ci réew mi ndax ñenn ci ñi nga xamante ni sampoon nañ seen dënd dañ ko mujjee rocci ndax bëgg a jàppale ki nga xamante ni moo di Augustin Senghor loolee nag dem ba jur coow lu bëri ci jamono ji ci réewum Sénégal tey ji nag la lépp di leer ci diggante Augustin ak Madi Touré ana ci kan rek ci ñoom ñaar ñooy jiite li nga xamante ni moo di fédération sénégalaise bu football. jàngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci seen site d'information bii di syndicalisme TV di fi taataane xibaar saa su ne ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen dig jaajëf ëllëg ci beneen tënk xibaar ñu yendoog jàmm.